ginnaaw loolu borom bi tànn na yeneen juróom-ñaar taalibe ak ñaar yebal leen ñu ànd ñaar ak ñaar jiitu ji ko ca dëkk yépp ak ca barab yépp yamu naroon a dem moom ci boppam. mu ne leen, ngóob mi yaatu na waaye liggéeykat yi bariwuñu. ñaan leen nag boroom ngóob mi mu yebal ay liggéeykat ñu góob toolam. dem leen, maa ngi leen di yónni mel ni ay mbote ci biir ay bukki. bu leen yor xaalis walla mbuus walla ay dàll. bu leen nuyu kenn ci yoon wi. kër gu ngeen mën a dugg na ngeen jëkk ne na jàmm wàcc ci kër gi. bu fa nitu jàmm nekkee seen yéene dina ko indil jàmm. lu ko moy seen yéene dina dellusi ci yéen. dal leen ci kër googa tey lekk ka naan lu ñu leen di jox, ndaxte liggéeykat yelloo na jot peyam. bu leen dem nag kër ak kër. dëkk bu ngeen mën a dugg te waa dëkk ba teeru leen, lu ñu leen jox lekk leen ko. na ngeen wëral jaragi dëkk ba te ngeen ne leen, nguuru yàlla jege si na leen. waaye bu ngeen duggee ci dëkk te teeruwuñu leen, dem leen ca mbedd ya te ne leen, seen pëndu dëkk bi taq ci sunuy tànk sax noo ngi koy faxas ngir seede leen seen réer. waaye nag xam leen ni nguuru yàlla jege si na. maa ngi leen koy wax, bu bés baa waa Sodom ñooy tane dëkk boobu. dingeen torox yéen waa Korasin ak waa Betsayda, ndaxte kéemaan yi ma def ci yéen bu ñu leen defoon ci dëkku Tiir walla ci dëkku Sidon, kon tuub nañu seeni bàkkaar bu yàgg. xëppoo doom sol saaku. moo na ca bés pénc ba Tiir ak Sidon ñoo leen di tane. te yow dëkku Kaparnawum, ndax des na la yëkkati bu kawe? déedéet, des na la daane bu suufe. ku leen déglu déglu na ma, ku leen bañ bañ na ma, te ku ma bañ bañ na ki ma yónni. juróom-ñaar taalibe yi ak ñaar dellusi fees ak mbég te naan, borom bi, rab yi sax déggal nañu nu ndax sa tur. Yeesu ne leen, maa ngi doon seen seytaane wàcce asamaan ni safaraas melax. gis ngeen, jox naa leen sañ-sañu joggi ci jaan yi ak ci jiit yi, daan dooley bañaale bi, te dara du leen mën a gaañ. moo ne li leen rab yi déggal bu mu tax ngeen bég, waaye bég leen ndax li ñu bind seen tur ci asamaan. ca saa soosu xel mu sell mi feesal Yeesu ak mbég. mu daldi ne, yow baay bi, boroom asamaan ak suuf, maa ngi lay sant ci li nga nëbb yëf yi ñi am xam-xam ak ñi am xel, te xamal leen gone yi. waaw baay bi, ndaxte looloo la neex. Yeesu teg ca ne, sama baay jébbal na ma lépp, te kenn mënula xam man doom ji maay kan ku dul baay bi. kenn mënula xamit kan mooy baay bi ku dul man doom ji ak ku ma ko bëgg a xamal. ginnaaw bi mu waxee loolu, Yeesu wëlbati ko ca taalibe ya ne leen ñoom rekk, ñi seeni bët di gis li ngeen di gis am nañu mbég. ndaxte maa ngi leen koy wax, yonent yu bari ak buur yu bari bëggoon nañoo gis li ngeen di gis waaye gisuñu ko, te dégg li ngeen di dégg waaye dégguñu ko. noonu benn xutbakat daldi jóg ngir fexe fiir Yeesu ne ko, kilifa gi, lan laa war a def ba am dund gu dul jeex? Yeesu ne ko, lu ñu bind ci yoonu Musaa, lan nga ciy jàng? nit ka ne ko, nanga bëgg yàlla sa boroom ak sa xol bépp ak sa bakkan bépp sa kàttan gépp ak sa xel mépp, te it nanga bëgg sa moroom ni nga bëgge sa bopp. Yeesu ne ko nag, li nga wax dëgg la. boo defee loolu dinga dund ba faaw. waaye xutbakat ba bëggoon na am aw lay ne Yeesu, kan mooy sama moroom nag? Yeesu tontu ko ni, dafa amoon nit
ku jóge woon Yerusalem jëm Yeriko ay sàcc dogale ko futti ko dóor ko ba muy bëgg a dee dem bàyyi ko fa fab ab sëriñ jaar ci yoon wa seen nit ka teggi benn waay it bu soqi ko ci giiru Lawi aw ca barab booba seen waaja teggi waaye benn waay bu dëkk Samari bu doon tukki ñëw ba jege waaja gis ko yërëm ko noonu mu ñëw diw ko diwlin ak biiñ ngir faj gaañu gaañu ya bandaas ko ginnaaw loolu mu teg ko ci mbaamam yóbbu ko ci fanaanukaay di ko toppatoo bi bët setee mu génne 2 poseti xaalis jox ko boroom kër ga ne ko nanga toppatoo nit kooku bis bu mu fi jaaraatee dinaa la fay man ci sama bopp lépp loo ci dolli ci xaalis. Yeesu teg ca ne lu ciy sa xalaat kan ci ñett ñooñu moo jëfe ni kuy jëf jëme ci moroomam ba ñu gisee nit ka sàcc ya dogale woon? xutbakat ba tontu ko ne xanaa ki ko woon yërmandeem. Yeesu ne ko nag demal tey def ni moom. bi Yeesu ak ay taalibeem nekkee ci yoon wi mu dugg ci benn dëkk fekk fa jigéen ju tudd Màrt ganale ko. Màrt nag amoon na rakk ju tudd Maryaama ma nga toog ci tànki boroom bi di déglu ay kàddoom. fekk Màrt jàpp lool ca waañ wa noonu mu ñëw ci wetu Yeesu ne ko boroom bi doo ci wax dara boo gisee sama rakk ji bàyyi ma ak liggéey bi yépp ne ko mu jàppale ma. boroom bi tontu ko ne Màrt Màrt yu bare ngi fees sa xol nga am ay téq-téq ndax loolu moona dey lenn rekk am solo Maryaama dafa tànn ceer bi gën te kenn du ko nangu ci moom.